asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi ziyaare waat baax mbokki jullit yi te di leen ñaanal jàmm. tey nag ñu dikkal leen ci wàllu turu yàlla yi nga xam ni ku koy jëfandikoo mënta ñàkk nga takkoo moom. balaa loolu képp koo xam ni soxla nga ñu mën nga ñëw woo 78 528 28 02. mbokk yi ba tey képp koo xam ni kuy ñaan la war ngay baril sak sarax, surtout booy jëfandikoo tur yàlla, rawatina tur deret. togg ko ñam wu neex jox ko nit ñi ñu lekk ko. képp kuy ñaan war ngay jëfandikoo loolu. ba tey fi ngay wérdee turu yàlla ak lu mu mënti doon ak a bind lu fa jigéen gën a néew ay tànk moo gën a baax, rawatina mu fay fanaan, rawatina it jigéen joo xam ni setul. ba tey ruq bi ngay sikkaree wërta yaatu lool wërta it leer naññ. bu dee am làmp it na doon làmp wees, maanaam làmp wees boo xam du leer naññ, bu lëndëm lay doon. mu wert it moo ci gën. waaw, wala nga wut sondeel taal ko fa. wërta am coow lu bari itam, wërta am bruit, wërta am lu mel ni rajo wala télévision wala ordinateur ak téléphone. yooyu itam képp ku jëfandikoo tur yàlla waroo am yooyu noonu. maanaam war ngaa kii yooyu, waaye diggante bi ngay jëfandikoo tur yàlla yooyu dañ koo war a wàññi. waaw, bu dee nit bu am télé la ca gën mooy nga muur ko, soo noppee doo koo muri. waaw, am na ci wirdu yoo xam ne nag guddi moo ci gën ak waxtu wa mu laaj. am na ci woo xam ni boo ko defee ba noppi ala kulli xaalin danga war a génne sarax. am na ci yoo xam ni doo jaxasoo gannaaw ba nga ko defee ba noppi, maanaam gannaaw ba nga ko defee ba noppi doo jaxasoo sa soxna te waxtu woowu dellusiwul. am na ci woo xam ni yoo xam ni boo xëyee war koo def doo lekk dara lu dul dangaa noppi. am na ci yoo xam ni doo lekk lu am ruux diir bi nga koy def, doo jaxasoog jigéen itam. am na ci yoo xam ni boo koy liggéey foo jaxasoog jigéen ba noppi danga war a jug sangu ji fa saasa. waaw, ba noppee rek ca saasa danga war a jug sangu ji. am na ci yoo xam ni itam bala nga koo def day laaj nga génne saraxam ba noppi doog koo tàmbali. am na ci yoo xam ni itam boo waxee njëkk ngay àggal wala ñu gis la, moom day daal di yàqu fa saasa. am na ci yoo xam ni boo amul yenn at yi wala amoo ca ndigal wala kala ko jox amul ndigal, dalay lor waaye du la jariñ. waaw, lor gi moo ëpp fuuf njariñ ji. am na ci yoo xam ni sol yére yu weex moo ca gën, ak fan yi njëkk ci weer moom moo ci gën boo koy liggéey. ba tey képp koo xam ni bëgg naa jariñu ci turu yàlla mënta ñàkk mu jiital xam-xamu sharia. boo xamee li yell ak li yellul lu aju ci asraar ak turu yàlla, moom it xam-xam bu ñuy jàng la. mënta ñàkk nga am ku la ciy dimbali. bu loolu amee ba noppi nga sàkku ndigal fa nga ko war a sàkkoo. mënta
mënta ñàkk it nga xam sa jot ak sa itte ba xam la nga mën a taqool ci sikkar. mënta ñàkk nga xam sa bopp itam ci li nga àttan ak li nga àttanul. naka noonu laaj na sellal ak sell bu wér ak pëstéef diire bi nga koy def ak bañ a yàkkamti ak dundeelu lew. waaw yi daal mooy sart yi nga xam ni mooy sarti turi yàlla. su dee waxtu ñaan nag moom di ko tàmbalee 3 heures du matin jàpp 8 heures loolu moom waxtu nangu ñaan la. bu dee dimanche fajar teel moom it waxtu nangu ñaan la. bu dee altine yoor moom it waxtu ñaan la. bu dee talaata sawaal moom it waxtu ñaan la. bu dee àllarba tisbaar moom it waxtu ñaan la. bu dee alxamis diggante tisbaar ak takkusaan moom it waxtu ñaan la ba tey. aljuma ginnaaw takkusaan moom it waxtu ñaan la ba tey. gaawu ginnaaw timis moo di samedi ginnaaw timis moom it waxtu ñaan la, bokk na ci waxtu ñaan yi. kon xam naa mbokk yi foofu la ñuy yemale vidéo bi insha allahu ba yeneen jotaay soobe yàlla. ñu ñaan yàlla mu boole ñu dimbali, boole ñu jàggal ak wér barakati seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke borom Tuubaa. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala